Bakke borom Touba aji màgg ji asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki internet bi si Ngabou TV yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen site bi di si Ngabou TV ginnaaw bi leen nuyoo di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen mbokki internet yi ku ne xam na ne ñoo ngi si grande Magal de Touba édition 2025 fii nga xamante ne mooy dëkk bu sell bii di Touba waaye ñu nekk si quartier bi nga xam ne mooy Daaru Manam nekk si ancien garage bi waaye si kër Serigne Cheikh Mbacké Lo waaye fekk fi ki nga xamante ne mooy Serigne Khalil Lo xalifa Serigne Cheikh Mbacké Lo di profité di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké Lo suñu borom dolli ko yërmande tax ñu si barkeem borom Touba borom màggal gi waaye di ñaanal Serigne Khalil Lo liggéey bi woyof loolu si loxoom mu gudd fan ak wér ànd ko mboolem taalibe yi mbokk yi tey nag ñoo ngi fekk si Serigne Khalil Lo fi nga xamante ne mooy Daaru Manam waaye kër Serigne Cheikh Mbacké Lo moom Serigne Khalil Lo di xalifa bi nekk fi ak i rakkam ak taalibe yi ak xarit yi ak soppe yi si wàccaayu màggal gi nga xamante ne moo nekk àllarba biñ jëm incha allah ginnaaw suba ndax tey la altine talaata àllarba di màggal gi kon mbokk yi moo nekk noonu waaye wàccaay yi nga xamante ne mbooleem njabootu Serigne Khalil Lo ànd ak ñoom màggal gi niñ koy waajee fii nga xamante ne mooy dëkk bu sell bii di Touba waajal màggal gi ngir dara bañ a manqué waaye Serigne Khalil Lo macha allah nekk jàmbaar joo xam ne jàmbaar la ju mucc ayib waaye jàmbaar la joo xam ne taalibe yëpp bootu nañ si ginnaawam wax dëgg yàlla mu ànd ak ñoom ànd bu rafet nu kawe njot sax noo xamante ne ñëpp rafetlu nañ ko bu baax ba koo dénk sam micro li muy wax mooy Serigne Khalil Lo mën la gën a jox loxo ndax lan maslaa gopp waaye ñu fekk fi nga xamante ne mooy daayira yi nga xam ne ñoo ànd ak si liggéey boobu fépp danañ fa dugg incha allah rabbi ñu waxtaan ak ñoom si li nga xam ne mooy màggal gi ak wàccaayu màggal gi xam naa daayira bi nga xam ne mooy daayira waa Mbodiène nekk daayira Sikrullah Xidmatul Xadim ñoom macha allah danañ jotale seen kàddu ñu yor wàllum bernde yi waaye Baye Youssou mi nga xamante ne moo yor li nga xam ne mooy wàllum yu sedd yi ndox meeg xeetu yooyu macha allah magasin bi daal moo ko yor moom it incha allah rabbi dana si jotale ay kàddu wàccaayu màggalam waaye fi nga xamante ne mooy waa Ngomeen dalu Ngomeen bi tamit macha allah rabbi ñoom it danañ wax seen daayira jotale si ay kàddu waaye dal bi nga xam ne mooy daara tamit macha allah ñoom Sirutaan macha allah ñoom it danañ jotale seen i kàddu fi nga xamante ne mooy dalu kër Serigne Khalil Lo waa daayira yooyu yëpp ak mbooleem daayira yëpp waaye ak mbooleem soppe yi xarit di am di jàmm yi nga xam ne ñoo fi dal danañ leen wax lépp waaye ba tey macha allah li nga xam ne mooy programme màggal gi wàccaay wi Serigne Khalil Lo moom it def na si wàccaay wu am solo ndax bi nga xam ne màggal gaa ngi jub si defar na ay gàtt ay nagam macha allah waajale ko màggalam ak mbooleem loo xam ne màggal gi yitte woon na ko da nga xamante ne sax mooy pompe yi nga xamante ne mooy pompe ndox mi yooyu sax macha allah fàggu na si yoo xam ne pour maanaam fu am ndox rek waxuma la kër gi sax waaye koñ bi fu am ndox rek incha allah rabbi dak fay yóbbu pour pompe ndox mi loolu lépp Serigne Khalil moo ko def waajal na ba waajal li nga xamante ne ku ne xam na ne jamono ji léegi tawat yi daa xaw a bëri loolu te gaaw loolu li nga xamante ne mooy hôpital sax waajal na ko si biir kër gi hôpital boo xamante ne incha allah rabbi médecin yi danañ faj mbooleem ñi nga xam ne ñooy dal si kër gi waaye di dal si koñ bi ndax daaw sax faj nañ 130 personnes yoo xamante ne fajoon nañ fii nga xam ne mooy hôpital bi nekk si kër gi nga xam ne pour màggal gee ko tax a jóg muy téeméer ak fanweer fajee nañ fii nga xam ne kon loolu nekk na liggéey boo xam ne nekkul lu ndaw waaye loolu lépp taxawaayu Serigne Khalil la jàmbaari Serigne Cheikh Mbacké Lo jàmbaari Serigne Cheikh Lo Ngabou mbokk yi kon moo nekk noonu xam naa li fi nekk lépp sax mëne su koo wax waaye incha allah rabbi danañ fexee sopp ba wan leen li nga xam ne moo fi jot a nekk lépp si wàccaayu màggalu Touba 2025 waaye si kilifteefu Serigne Khalil Lo xalifa Serigne Cheikh Mbacké Lo ànd ko mboolem taalibe yëpp naka noonu laa jaajëfee sama technicien bi nga xam ne moo nekk si régie bi Serigne Cheikh maa ngi koy jaajëfal bu baax Serigne Cheikh Dieng macha allah si caméra yu am solo yëpp waaye mbokk yi kon dañuy ànd rek daal di dugg si biir wan leen li nga xam ne mooy liggéeyu wàccaayu màggalu Touba fii si kër Serigne Khalil Lo Daaru Manam jërë ngeen jëf. waa kay mbokki internet ginnaaw bi leen nuyuwaatee siyaarew leen comme noonu ñu leen ko waxee woon rek si programme màggal gi nga xamante ne mooy fii si kër Serigne Cheikh Mbacké Lo waaye Serigne Khalil Lo xalifa Serigne Cheikh Mbacké Lo ñu koy màggal ànd ko mbokki taalibe bi yëpp comme noonu ñu leen ko waxee mbokki ñu fekk si ñi nga xamante ne ñii ñooy waawaan yi ñooy yor wàllum xéewal yi ñoom ñooy yor xéewal yi nga xamante ne moom la ñuy togg jëmale ko si bis bi mbooleem ñi nga xam ne ñooy gan ñi mën a xéewlu ba suur waaye lépp daal di mucc ayib ñoom ñoo nekk si waañi ñu nekk waa daayira rijaalullahi xidmatu xaadim rasul waa daay rijaalullahi xidmatu xaadim rasul ñu jige fii ba Mbodiène ak ñan ko war a ànd ak ñëpp ñëw si ngir waajal lépp daal di taaru fii si màggal gi lépp daal di mucc ayib waaye ñëpp mën a xewlu ba daal di suur waaye kon ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Serigne Mbaye ginnaaw bi ñu la nuyoo ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi laaj suñu kàddu Serigne Mbaye maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay di la ziar bu baax tey ziar
kullu ku fi teew rek ñu ngi lay ziar bu baax tey rafetlu lii tamit ndax ñun moom amuñu lu liggéeyal Serigne Touba kon lu ñu yombalal liggéeyal Serigne Touba rek dañ ciy sant bu baax a baax tey rafetluwaay seen taxawaay yéen tamit bu baax a baax a baax ñun nag ñu ngi wax ci kàddu suñu jëwriñ Ousmane Mbodj xëy na nag mënuñu ko waaye dinañ ci jéem a wax sof ci tuuti rek ngir dafa doon digal loo xam te ne sañu ñu koo bañ waaye ñu ciy sant yàlla bu baax ginnaaw buñ ñu ko digalee dañ ko war a jëfee comme ni ñu ko waxee rek buñ mënee jéem mënul jéem waaye nag wax dëgg yàlla fas yéene taxaw ci bis bi pour taaral ko comme niñ ko war a defee lépp rafet ndax fii kat dañoo fas yéene ñun saa yu fi ku fi ñëw rek boo demee ba jóge fi mbégte nga fiy jëlee ndax dañoo bëgg maanaam gan gu fi ñëw ba ni ngay demee ñu nekk ci li nga bëgg toppatool la comme ni mu waree loolu moo nekk suñu ittee ci lépp te it ñu ngi ñaan yi suñu borom ba nga xamante ni lépp luñ ci ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin kër gi nag mu ngi nii te it jëwriñ yëpp a ngi fi waaye nag xanaa ñu am luñ ci sof rek bu ko defee ñu yem ci yeneen jëwriñ yi ñu ko Modou Mbodj moomu. waa ginnaaw loolu sax naka ngeen waajalee li nga xamante ne mooy màggalu Touba ndax ku ne xam na ne màggal Touba moom buñ ko waxee bernde dasaa bokk si li nga xam ne mooy màggal gi dëgg-dëgg te yéen a féetewoo wàllum bernde yi nan ngeen waajalee seen màggal avant ngeen di départ di ñëw fii si nga xam ne mooy kër sëriñ bi pour mën a bernde lépp ba mucc ayib. waaw fas nañ ko yéene nag moom bernde te lépp moom fi mu ne nii dara du doy fii lu waaye bëgg da nga ko am ci kàttanu suñu borom loolu lañ ko fasee yéene incha allahu rabbi bu neexee yàlla ndax kat fii kër sëñ Cheikh Mbacke loola lu fu waaye bëgg da ko war a am te loolu te incha allah noonu lañ koy doxalee ci kàttanu suñu borom incha allahu rabbi. nan ngeen waajalee seen wàllum matériel pour départ mën a waajal li nga xam ne mooy liggéey ak mbokki taalibe yi ngeen ko àndal yëpp si wàccaay wi daal dikkal ñu si loolu bu baax a baax. waaw fii moom yaakaar naa ne lépp lu ñu war a indi rek indi nañ ko daanaka lu ci bëri ñu denc ci biir xayma yi def ko comme li nga xam ne ni mooy matériel yi nga xam ne moom la ñu war a jëfandikoo ndax xam naa ne dara manqué wu fi te it incha allah dara du fi manqué fii kër sëñ Cheikh Mbacke loolu dara du manqué de incha allah dara du manqué bu soobee suñu borom. macha allah tey si altine gi ñaata mbana ngeen taal. tey ci altine ji fi mu ne nii de xanaa daa mel ni tubaab fakkaat la mbana yi de mu ngi ne boo xoolee fii kër gi moom mbana yaa ngi nii boo ko xoolee sa bopp daanaka di nga gis yaakaar naa juróomi mbana yi nii yoo gisagul ñu taalagul nii incha allah. macha allah te gan ñi des na dikkagul ñi fi jot a nekk ñu taalagul juróomi mbana kon Sëñ Mbaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax si question yi leer yooyu noonu kon suñ jëwriñ ji kon est-ce que duñ la jox jébbal kàddu gi rek nga indi ñu ay leeral ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar la nga indi ñu ay leeral si li nga xam ne mooy wàccaayu màggal gi fii nga xamante ne mooy waañu si liggéeyu waañu. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki murid yi ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm yàlla na ñëpp màggal si ci jàmm ñu màggal ci jàmm am ci ngërëmul sëriñ bi defe ko ni ko sëriñ bi bëggee ñu delluwaat ci jàmm màggal gi moom niñ koy waajee xam naa du yomba wax waaye mën naa ni wàccaayu màggalu déwén ñi ngi ko tàmbalee wàcc gii màggal gii moom léppam pare na incha allah wàccaayu màggalu déwén kay leen wax waaye gii nun koy defee kay leen wax waaye wàccaayu moom mi ngi tàmbali tey jii bu màggalu déwén tàmbali ca taxan ma di def di daayira di taxan di dajale ba am kab yoo mat daat ko yeb ci oto bi indi ko fii di daje chaque dimanche wala chaque weer wala bu màggal gi jubsee ñuy def chaque 15 jours ñuy daje di daayira di joxe addiya di jaajëfal Serigne Ibrahima Khalil Lo mook ay rakam ñëpp Baye Cheikh Serigne Abdou Salam Serigne Abdou Karim sunu xel dal na sunu yaakaar gën naa dolliku ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla suñ borom doolee dëgëral seenu taxawaay ba li ñu naal ci seen kër maam fas yéene koo liggéeyal Serigne Touba ci toolub lislaam bi suñ borom may leen kattan gun ko mën a jëfee lu kawe seen jort moom comme niñ ko waxee rek xidma daahiratu rijaalu leexi xidmatu xaadimu rasul ñun nag ñoo féete ci wàññi suñu jëriñ sëñ Ousmane Mbodj yaa ndeela ak ñeneen ñi ci nekk ñëpp Baye Ibra Seck sëñ Xaadim Mbay Ndiir ñoom sëriñ Alaaji ñëpp rek sëñ Assane Seck ñëpp sëñ Ousmane mais Alaaji Ñang ñëpp rek ñu fas yéene ne ci waañu gis nga soxna yi soxna Anta Touré Nogoy Mbodj ak ñëpp rek fas yéene taxawal jëmmal bis bi yàlla nañ ci dajeek ngërëmu sëriñ bi gis nga yëf yaa ngi nii tey maanaam daanaka bu ne ginnaaw suba la màggal boo xoolee fii waa ñee gis nga mbana yi taal fee te gis nga fii daanaka boo xoolee juróomi mbanaat moom lañ tàmbalee tey jii bis bu nekk ak buñ saytoo li war a am rek ñu def loola fas yéene koo jëmmal yàlla nañ ci dëppook ngërëmu sëriñ bi barki borom Tuubaa
macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ba tey ñu ñëwaat suñu beneen jëwriñ ji moom it laajaat ko suñuy question Alaaji ginnaaw bi la nuyoo siyaar la rek naka nga gisee màggal gi nga xam ne jóge ngeen fii ba Mbodiène ànd ko waa daayira bi dikk ngir taxawu mbooleem xéewal yëpp. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi delloo ziar bu baax di sant ñëpp comme ni ko Baye Modou waxee rek daayira Ridwanullahi moom daa booleeg daayira yu bëri yoo xamante ne dañ jokk ci sëriñ bi ñun ñëpp nag ñu bokk di ko waajal comme ni mu ko waxee waajal nañ ko te taxaan wa ci ndugg yaag lépp ba lépp ñëw na fas yéene rek comme ni ko sëriñ bi bëggee dalal gan yi berndeel leen ba ñu bëgg loolu rek mooy waajtaay gi ñu sant bu baax a baax comme ni mu ko waxee sëriñ bi ndax yombalal ñu lépp teg ñu fu leer boo xamante ne ñun dalal na suñu xel bu baax a baax ak ñu mu àndal yëpp ñu ngi sant bu baax a baax. macha allah yow kàddu yi ma lay laaj mooy Serigne Khaline naka nga ko gisee moom Serigne Khaline yan kàddu nga ñu mën a wax si ñoom ñu dolleeku. moom de fa may tàmbalee mooy ba ko sëriñ bi defee jëwrin mu matt ko sëkk nga xamante ne bépp taxawaay bu waroon ci kër gi moom moo ko doon taxaw kon nga xamante ne kookooy moom bu demee ba des fii itam moom yàgg na ci waar wi waaw comme ni mu ko waxee rek nee na oto bi moom dara sikku ci chauffeur gi moo génn rek beneen chauffeur duggaat te moom itam ku mën a dawal la wax dëgg moom dalal na suñu xel te itam lu mu ñu woon itam day ñooñu sëkk moom ku mat la ku doylu la waaye itam ku jàmbaare la ak itam koo xamante ne daa mën a encouragé ay ñu muy àndal wax dëgg sant nañ ko bu baax a baax gërëm ko bu baax a baax ñu ngi lay jaajëfal bu baax itam waa Bichri Ngabou TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay gi jërëjëf macha allah suñu jëwriñ yu baax yi nga xam ne ñooy waa daayira Chikrullahi Xidmatul Xadim fii dëkk fii ba nga xam ne mooy Mbodiène waaye ñëw liggéey bi yàgg seen loxo lool ñu di ko taxaw si ànd koog si Cheikh Mbacke Lo ba mu jógee fii ñu ànd koog Serigne Khaline Lo macha allah ñu ngi leen rafetlu bu baax a baax ni ngeen waajalee seen wàccaayu màggal si bernde yëpp kon ku ne dégg na kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko kon mbokk yi nii la ñuy ànd ak yéen rek wan leen si li nga xam ne mooy wàccaayu màggal gi ñu jàll si leneen ak leneen fii si kër Serigne Khaline Lo mu xalifa Serigne Cheikh Mbacke Lo ñu jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñooy jëwriñ ñi li nga xam ne mooy daayira Chikrullahi Xidmatul Xadim yor li nga xam ne mooy wàllum bernde yi kon mbokki jëwriñ yooyu nit ko waxee woon sànq waaye ñii ñooy jëwriñ yi ñoo ŋànk liggéey bi nekk sa bopp ba ndax njiin nag mënut a ñàkk si liggéey waaye soxna Anta Touré moom nekk président yi soxna yi ginnaaw bi leen nuyoo Cheikh la di la bàyyi nga indil ñu ay leeral si wàccaayu màggal gi ndax yéen soxna yi moom macha allah kenn demul ngeen des. salaamaaleykum ñu naan def ñoom siyaar bu baax a baax dañ jox seen wàccuwaay di sant rek nga xam ne moom màggal ga ni ñu ko daa waaje dañ leen ko waaje ba lu ko raw sax ndax wax dëgg yàlla bu ñëwee dara sensé kon ñu ko waaje dara sensé wu soxna Ndeela Ñang mooy daayira bi mooy président daayira bi man maay jëwriñu waañi man la teg jëwriñu waañi waaye nag wax dëgg yàlla ñi ma àndal moom macha allah wax dëgg yàlla moom ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax naka nga wàccee sa wàccaayu bi nga xam ne jóge ngeen Mbodiène daal di waajal xam nga yéen soxna yi da ngeen di bari ay bagage waajal ngir léegi moom màggal gi daal di gën a mucc ayib màggal daal moom lépp lan waajal ci matt mi lan commencé ndugg moom dara manqué wul te incha allah bisu màggal ga dara du manqué incha allah jënd nañ suñu lépp macha allah ndugg na lépp moom ndugg bi moom mën na koo toog di ko lim waaye dara manqué wul macha allah lépp jënd nañ ko te bis bi nag nam daan mel bëgg nañ leneen lu ko raw ndax bi ñëwee sëñ xale dara sensé kon nag ñun duñ yokk loolu lañ bëgg kii ñu ñaanal suñu jëwriñ ja jiitu yàlla xare ko moom laa waroon a jëkke sax nag sëñ Cheikh Mbacke Lo yàlla taaf na ci barkeem ñoo ngi koy am yaakaar ci moom bu baax wax dëgg yàlla teg nañ ci aw yoon teg nañ ci yoon wax xam ñu jaaxalewul ndax bi ñëwee fekk sëñ xale fekk waa kër gi jaaxalewul benn yoon ñun moom dañoo préparé nu ko raw lañ préparé bu ñu defoon benn ren fukk lañ def loolu moom lañ def moom ñun daayira jigéen ñi moom macha allah jënd na ay déguisement moom daal bis baa moom ci kàttanu yàlla moom dañuy màggal moom màggal bernde moom la ñuy def fii incha allah waaw. kon macha allah soxna Ndeye si wàccaay bernde gi waaye soxna Anta waaye balaa loolu dama lay laaj léegi mooy soxna Ndeye Seck gan jeexintal la def si màggal gi loo ñu mën a wax yow soxna Anta. màggal gi moom jeexatal bi def sax moom wax dëgg yàlla feeñ na ci loo sax ci ñun ndax ñun heure bi daana fekk bala noo taal dañuy dem ko yaanday lu ñuy taal mu ñuy taal leen nangam bala noo def dara ñuy def leen nangam jiitanu lool ci waañ ñu nag waañu buñ di paree mooy ñëw séddale buñ paree lépp daal bu ñëwee lépp ci loxoom lañ koy teg mu tegaat ko suñu loxo waaye day jël bagam toog wét ni ci waañ loolu moom wax dëgg yàlla marqué nan lool nag moom mais nag yàlla moom moo xam ni mu ko defee mu di ko defee noonu lan ngeen roy si moom si wàllum bernde yi ginnaaw daan toog seen biir di leen digal ana yan ngeen jël si moom roy ko si moom ba nga xam ne yéen a ngi koy doxal si màggal gi xanaa nag boot ñëpp
ku ñëw ñu boole suñu bopp ñun loolu la ñu jàngal ndax waañu li fi waay soxla boo ñëwee boo fekkee loo bëgg dinañ la ko jox ndax loolu la ñu jàngal ndax bu fi Moussa toog bu ñëwee bu ne ko yaanday nanga mu dama soxna Anta mu jox leen loolu la ñu jàngal dañuy bernde te ku fi ñëw doo fi manqué dara ñun li ñu togg sax ku ñëwoon amuloo togg sax ñu la koy jox ndax moo ñu ko jàngal ñun fi ndool ñun moomuñu fi dara fi ndool beneen mbokki taale yi bu ñëwee soxla fi dara ñu li ñu togg dañ leen koy jox ñoom ñu den togg nga xam ñun kër gi ñun la fi nekkal ñun waañu kër gi ñun ñoo ko yor te buñ sañoon ku ñëw doo fi manqué dara moo tax buñ dee ñëw tam lépp la ñu duggaale ndax moo ñu ko jàngaloon loolu lañ roy ci moom te boobu njeexit lañ def ak ku ñëw nag ñu boole la suñu bopp ubbil ñëpp bunt ku ñëw boo nuyoo day mel ci daayira bi nga bokk ndax loolu lañ jàngaloon ndax fi mu doon ku jógee ca àll boo ñëwee da lay wommat ba si ñun ñi yor daayira bi boobu nag loolu lañ jàngal ñun bu ñëwee fi mu toll nii ku ñëw rek ñun boole nañ ci suñu bopp ku ñëw bu sañoo doo fi manqué dara lu fi waay bëgg boo ñëwee ci waañ ñu jox la ko moom daal ok jërëjëf soxna Anta kàddu yi am na solo lool xam naa liggéey bi dalaa xaw a xoj dañ lay bàyyi nga delluwaat si yitte yi macha allah ndax moom moo jiite soxna ñu des ak jëwrin bi nga xam ne mooy jëwrin nee na nga taxaw wéttali ko ndax da laa wéttali woon ndeysaan ndax jëwrin international moom lañ jàkkaar lool macha allah ñu bëgg koo laaj suñu question jëwrin ginnaaw bi leen nuyoo si yàlla di la bàyyi nga nuyoo rek ñu daal lay laaj li nga xam ne mooy wàccaayu màggal gi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu ko fekkee daaw di ñaan fekke ko ren ci jàmm ak salaam ñuy sant Serigne Touba di sant Cheikh Ibra di sant Serigne Cheikh Mbacke Lo di sant Serigne Ibrahima Khalil Lo ndax ñoom dañoo wan yoon woo xam ni fu ñu dem royuwaay lañ fay doon loolu yàlla moo ko def te ci ñoom la ko jaarale màggal gi nag nañ ko waajale mooy buñ ci daan def fukk tey jii téeméer lañ ci waajal nun daan waajal dañoo waaj nu ko raw ndax bis bi fi mu toll ci ñun ak yéene jiñ ci am ak pas-pas biñ ci àndal lépp luñ ci daan def benn fukk lañ ko def loolu daal mooy wàccaayu màggal gi ni ko sëriñ bi waxee nag commencé ko ci ganaam ba ci gëneem ba ci gëleem noonu lañ ko waajale bernde yi moom xam nañ fi mu commencé waaye fi mu yem mënuñu koo xam loolu mooy wàccaayu màggal gi macha allah Serigne Ousmane Mbodj moom mi nga xam ne mooy jëwriñ gi si kàddu yi am solo yooyu waaye Serigne Ousmane ginnaaw bi nga xam ne mooy wàccaayu màggal bi xam nga bi ngeen fiy jógee daaw fekkoon ngeen fi suñu Cheikh Mbacke Lo waaye ren jii nii ngeen ñëw fekkoo leen fi suñu Cheikh Mbacke seen wàccaayu màggal seen daayira lan la def ban jeexintal la def si yéen bi ngeen nee cëpp si kër gi te fekkoo leen ko fi waaw def na ci ñun jeexital mën naa defit bañ a defit ci ñun ñàkk jeexital ndax ñàkk jeexital gi mooy sëriñ bi bu mu fi nekkee dañoo booleeg jëwrinam muy sëñ Ibrahima Khalil Lo jeexital gi mu fi def mooy bi ñu ñëwee fekk ñu fi jëwrin ji ñàkk a gis jëwrin jooju nag moo def jeexital ci ñun waaye li fi nekkoon dara sensé wu nam doon doxee tey jii nu ko raw lay doxe kon maanaam am na jeexital amul jeexital waaye alhamdulilahi rabbil alamin ñuy ñaanal suñu sang bi sëñ Ibrahima Khalil Lo yàlla yàggal ko fi te wéral ko tam ànd kook ay rakam ak njaboot gépp ci barkeb Serigne Touba macha allah Serigne Ousmane si am solo loolu waaye ba tey ñu duggaat si wàllum bernde yi naka ngeen programme bernde yi fii ba ku ne xam nañ tey la altine talaata ba àllarba bisu màggal ba lépp gën a mën a mucc ayib ba ñëpp mën a xewlu ba suub te benn problème du si am waaw loolu moom nan ci doon def tey la wàllu gën a ay fii ci kër Serigne Cheikh Lo ñooy xëy 6 heures du matin di joxe ndékki ba ni allahu akbar di joxe añ ban ni ba ni noddu timis reer yi noonu lañ koy def ba 4 heures ci fajar kon bernde moom yaakaar naa ni fu ñu mel ni kër Serigne Cheikh Mbacke Lo yaakaar naa ni bëriwut te it sëriñ bi comme ni mu ko daan waxee bëgg a ñibbi bu mu tax kenn dem di tumuranke ci yoon wi toog leen lépp a ngi fi looy bëgg foo ko soxlaa na nga ko bëggee dinañ la ko defale noonu kon bu leen yàkkamti di tumuranke kon kër gi kërug bernde la kërug xéewal la kërug taalibe la maanaam loolu moom la ñu sëriñ bi jàngal moom la ñu sant teete ñu ci loolu la ñu xam loolu la ñuy liggéeyee. macha allah waaw macha allah mu nekk maanaam ba tey ñu laajaat la maanaam ñaata at moo nekk si ren ngeen koy taxawee boobu ba léegi ndax jàpp nga ko wala fàttaliku nga at mi ngeen fi njëkk a nekkee di liggéey bu mucc ayib bi. waaw loolu moom xam naa ni marché Ocass lañ ko commencé woon waaye dëgg liggéey bi biñ ko commencé ñi ngi ko commencé bi ñu sancee kër gi ak léegi bi ñu sancee kër gi ak léegi taxawaay bii ñuy taxaw nii daa yokk waaye wañu at mu ñëw rek dana gàcceel aj mi nu weesu waaw wàllu liggéey bi ñuy liggéey bi ñu sancee kër gi ak léegi liggéey bi nag marché Ocass la doore woon
waaye comme taxawaay bii ñu ciy taxawee nii maanaam bi ñu sancee kër gi ak léegi lañ ko commencé maanaam at mu ci ñëw rek day gàcceel ma weesu waaw muy liggéey bu mucc ayib boo xam ne daal taalibe yëpp ci maase am ci pas-pas am ci yéene di jëf nga xam na ni kenn ku nekk loo yor fas yéene ko bernde bu sa morom ñëwee soxla ko nga mën ko koo jox taxaw di ko xool waaw. macha allah Serigne Ousmane ba tey daayira bi nga xamante ne mooy daayira Zikrullah Xidmatul Xadim kan moo leen jox tur wi daal ngeen farmé ko taxaw si fan la cosaanoo daayira bi. waaw daayira bi mi ngi cosaanoo ci Serigne Cheikh Lo Serigne Cheikh Lo te saw du si xaar la tudde woon daayira bi waaye Serigne Cheikh Mbacke Lo yal na yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ak mboolem ña ko mu fa fekk ak ña ko fa fekk moom moo nu duppee daayira Rijaalulaay moom Serigne Cheikh Mbacke Lo moo ñu ko duppee maanaam ginnaaw bi ñu sancee kër gi taxawal daayira bi maanaam ci anam gii ñu koy doxale maanaam bi ñu sancee kër gi lañ ko tax ci la ñu duppee nag daayira Rijaalulaay macha allah waaw macha allah Serigne Ousmane si kàddu yi ku ne xam ne liggéey bi xaw naa bari lool xaw na laa xoj dañ lay bàyyi la nga dellu si tey waaye ginnaaw loolu dañ lay laaj rek nga indi ñu suñ jàmbaar ji ay leeral yoo xam ne mën nga ñu koo waxal si moom waaye ki nga xamante ne amul lu dul moom waaye ki nga xamante ne suñu seex ba mu demee ba léegi lépp rafet na si ginnaawam ndax ak jàmbaaram waaye ak mën a defaram ak boole ak yaatalam muy Serigne Khaline Lo yan kàddu nga ñu mën a wax si ñoom rawatina taalibe yi ñu gën a góorgóorlu ba gën a mën a jariñu si moom ndax ak waaye fam kat daa ëpp lool taalibe bu xaw a yaafus rek mën ngaa jàpp def ko morom ba doo jariñu si moom. waaw Serigne bi waxuma la bi Serigne bi làqoo gisatuñ ko ñu nekk ak moom waaye biñ Serigne bi dee boole dañuy am tiit ci moom ndax moom nekk ak moom dafa yombul ndax maanaam oyofal gu mu oyofal boppam yaatal gu mu yaatal ay taalibeem tax na maanaam boo nekkul moom boo sàmmantewul ak sam xel rek mën ngaa doon yaafus wala mën ngaa def loo xam ne mën naa doon lor ci moom ndokk nag moom bi ko yàlla defalee xol boo xam ne yaakaar naa ni boo ko doon xool maanaam du yomb waaw moom yaatu na bëgg na ay taalibeem fonk na ay taalibeem tey jii boo waajoon di ñëw lu mu guddi guddi da nga koy fekk mu taxaw di la xaar di la woo foo toll noo def mbaa amu leen problème maanaam daal li war ci ab sëriñ akub taalibeem lu ko raw moom ma nga ca ca yëg ga ak safoo ga ak faale ga ak jàpp leen ak téye leen di leen tàggat jëmaleen ci liggéeyub sëriñ Tuubaa bi waaw maanaam loo ci xalaat rek lu ko raw ma nga cay dox waaw kon duñu man lu dul sant ko gërëm ko ñaanal ko mu yàgg ci sunu kanam te ànd ak wér ak wérle ba li mu yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa ci kippaaruk maamam wayjuram yàlla defal ko lu gën a kawe njortam ci barkeb Serigne Touba ñun day doy nanu doyloo nan ko sopp nan ko wóolu nan ko gor na gore na mat na te matale na ci barke Serigne Touba ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw di sant nag Serigne Fallou sunu jëwrin Serigne Fallou Lo mu Serigne Cheikh Rama Lo mooy sunu jëwrin ndax moom dafa jeex takk ci Serigne bi moom dafa jeex takk ci Serigne bi moom jàpp gi mu jàpp Serigne Cheikh da daan wax ni wallahi Serigne Cheikh yemalewu ma ko ak dara te rawatina Serigne Khalil bu fekkonte ni ay at la wala laneen ak laneen ku ne xam ne ñoom ñaar ni ñu demee waaye xoolu ko gisul cër bu rëy bi ko yàlla jagleel cër boobee da ko jaay la Serigne Fall ni woon jaay naa sama njureel jëndee ko ak taalibe moom jaay na mbokk gi mu mbokkoo ak Serigne bi lépp mu jëndee ko ak taalibe kon moom it yal na yàlla dëgëral taxawaayam barkeel ak njabootam ba fu mu bëgg a àgg rek yàlla yeggee ko fa te defal ko lu kawe njortam defal ko jullit yëpp barke Seexul Xadim ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. waaw kay jërëjëf Serigne Ousmane jërëjëf Soxna Anta ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si leeral yu am solo yooyu mbokk yi comme ni leen ko waxee woon Serigne Ousmane nag moom nekk jàmbaar joo xam ne ba mu jàppee liggéey bi tey baaxiwul nekk jëwriñ ju mat jëwriñ moom Serigne Ousmane macha allah ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaye mbokk yi ni leen koy ànd ak yéen rek fii si Bichri Ngabou TV wan leen màggalu kër Serigne Khaline Lo moom Serigne Cheikh Mbacke Lo fii lay xewee ba màggal gi jeex tàkk jër ki internet comme ginnaaw noonu lañ ko waxee woon la fii si dal bi macha allah tey nag ñu ñëw fii nga xam ne mooy dalu Serigne Abdou Karim Lo macha allah si wàccaayu màggal gi ñu fekk fi ki nga xam ne mooy Soxna Say macha allah nekk jàmbaar lool moom it si liggéey bi Soxna Say dañ lay bàyyi nga nuyu ak suñu mbokki internet la ñu laaj la si wàccaayu màggal gi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen nuyu te di leen ziyaare bu baax di leen balu ak di leen balaax di ñaan màggal gi ñu fekk ko at yu bëree bëri ñu nekk fii ci waañu Cheikh Abdou Karim la mu nekk jàmbaar neex a liggéeyal macha allah ndax mu nekk waañu yàgg bu metti woon ba tey jii ma egsi fii ñu ñaan lépp lu mu ñàkk ci màggal gi ren rek yàlla na nekk asakay déwénam ak mboolem mu jullit mu ko ci ñàkk ci barke Cheikh Khadim
macha allah soxna say maanaam Cheikh Abdou Karim lan la defal ba nga seq ak moom kóllëre gi nga xam ne bàyyi buntu kër yëpp ñëw ànd ak moom si màggal gi. sëñ bi nga laaj tey rëy na de. waaw. loolu moom. daa mel ni lu ma mën a tontu de. macha allah waaw. kon naka nga waajalee sa màggal fi nga xam ne mooy dalu suñu Abdou Karim lu ànd koog ñoom soxna Anta. waa sëñ Abdou Karim dama waajal màggal gi liñ naa ku ñeme ko ne dañ laa dee. daf maa dalal damaa ñëw dalal ci moom mu bàyyi ma ak lépp xam nga ki la yombalal sa liggéey rek mooy ki la dul wax defal nangam lan nga bëgg a def la lay laaj nga wax ko ni nga ko bëgg a defee mun la noonu baax na te doo def mukk ba mu ne la lii la moo tax daanaka dafa neex a liggéeyal ndax ku koy liggéeyal da ngay sawar moom ndax daanaka day dund taalibe gi ngay dund taalibe ngeen àndandoo rek léegi la jóge fii rek ma kaañoonteeg moom ba doyal macha allah mu nekk nit ku baax ku oyof ku neex a liggéeyal waaw ma fasal yéene ko àndandoo mbokki taalibe yi àndandoo ko soxna ma Anta rek ci biir waañ yi incha allah macha allah ñaata at si ren nga fi daan dal si màggal ndax loolu jàpp nga ma xool sëñ Abdou Karim moom maa ngi jébbalu ci moom bi may jébbalu ci moom mu ngi ci daara ji jébbal gi nag lu mu bañoon la ba may jébbal dañ ma mag ñaa ngi fi kilifa yaa ngi fi demal ci ñoom man ko su ma jébbalu ci yow laay jébbalu man dama ne woon su may jébbalu ci ndaw laay jébbalu mais du ma jébbalu ci mag boobu mu ngi ci daara ji jógegul ci daara ji boobaak léegi ñuy ànd macha allah daanañ dem ba gëj a gisante waaye taxul mukk ma nuyu ko ba mu nakk-nakkal sama tur yaakaar naa maay taalibe bi njëkk a jébbalu ci moom ñu daan ko wax taalibe benn sëriñ sëriñ bi tamit benn taalibe macha allah mu nekk tamit ku baax ku oyof ndax bu may xool bi ma njëkkee toggal ko bi ñu toggal sëñ Cheikh Mbacke ci kiteel lañ ko defoon may togg moom muy dëbb nokka si mu nekk ci waañu ñu ñaar ñu bokk di togg lu may dëbb mu togg di ma ko dëbbal ci marmet bu ndaw boo xamante daanaka liñ ci sóoroon matul potu ceeb ba tey ji suñu borom indi ko muy teg lii muy teg waaw lépp nag liggéeyu sëñ Tuubaa rek ak gëm-gëm moo ko may tey ba wàññi nag si fii te incha allah ci kaw ci kanam rek bu soobee yàlla incha allah macha allah soxna say si kàddu yi am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko naka ngeen waajalee màggal gi ba gën a lépp mucc ayib si wàllum bernde yeeg yu yëpp ndax màggal ku ne màggal ne bernde waaw sëñ bi nag moo ne woon nañ bernde incha allah ñu ngi koy waajal ci bernde yi mucc ayib incha allah fasal yéene rek ànd ko rek te sellal ko rek ba taalibe yëpp daal képp ci yem rek mën koo jëfandikoo ba yëg ci sa bopp ci bernde yi incha allah ñu ngi koy waajal gu mucc ayib tamit incha allah. soxna say boo dee cëpp biir Touba ban mbégte ngay yëg. xol bi day sedd ba du ma demee jumaa ji sax du ma mën a ñaan damay ree rek xamuma sax lu may ñaan su ma duggee Touba yàlla xam na ko duñ may ma ñaanal sax damay ree nit ñi dama naa leen xam ma su ma duggee ci jumaa ji lan lay ñaan ak su may ñaan lan lay wax damay ree rek bu kër may génn damay yëg tamit ak oyof ci sama bopp ba tax na lépp lu ma fi sonn tamit dañ naa ma dangaa sonn mais man nit ñi ñooy sentir damaa sonn mais man du ma ko yëg ndax xëy na liggéey sëñ Tuubaa nag moo am solo moo tax boo koy liggéeyal daanaka doo sonn ndax man bis ba ma nit gën a yërëm ni ma dangaa sonn tey man bis boobu laa gën a am force pour liggéeyal xëy na lépp nag lu liggéeyal ko tedd ki rek moo ko waral ak moom daal lépp daal mën su ko wax daal ci mbir sëñ Tuubaa daal doy na waar daal. macha allah ñu fekk la si liggéey bi ay ndékki ngay waajal nii wala añ la. waaw ndékki yi moom pare naa ci sànq maa ngi fas yéene jublu ci añ beeg reer bi incha allah waaw pare naa. macha allah soxna say ñu ngi lay jaajëfal baax na laa fekk si liggéey bi sax waaye bi su màggal lay daax incha allah kon jaa ngeen jëf kon si kanam rek. ok mbokk yi comme noonu leen ko waxee woon la si programme màggal gi nga xamante ne mooy kër Serigne Khalil Lo xalifa Serigne Cheikh Mbacke Lo fii nga xamante ne mooy si fii nga xam ne moom la docteur Dieng nekk di faj malade yi nga xamante ne docteur Diagne macha allah nekk fi nga xamante ne mooy fii di faj ñi nga xamante ne danoo yëg seen yaram ay tawat yooyu wala naaj yu jàpp leen wala lépp rek lu jëm si wér-gu-yaram moom moo ko yor ñu ñëw fi tey fekk ko fi di ko laaj suñu question si wàccaayu màggal geeg ak malade yi nan lay doxalee ñoom docteur Diagne dañ lay bàyyi nga nuyoo rek ñu laaj la li nga xam ne moom lañ la bëgg a laaj docteur ñoon lay nuyu. ñu ngi lay gërëm di la sant ñu ngi lay nuyu tamit kontaan nañ ko waaw di nuyu di commencé rek di sant suñu borom subhanahu wa taala li julli ko sell ko teel Seydina Muhammad wa sallam di sant Serigne Touba parce que tamit lépp tamit comme ni nga ko waxee rek fii dañ fi andi suñu participation bu ndaw rek parce que xam nga Touba boo xoolee ñi ngi rey xam nga kër gi boo xoolee rek nag yaa ngi dee gëlëm yaa ngi dee boo paree tamit di ci dépense ay xaalis yu bëri ñun tamit lii la ñu am mooy suñu xam-xam ak suñu lii di ci dimbali doomu adama yi rek voilà def ko ci barke dëkk ci bis bi rek di ci barkeeloo rek comme ñëpp rek xeeb ko trop nag di ñaan yàlla ma continuer. macha allah macha allah docteur si nuyoo bu am solo boobu li lay njëkk laaj mooy fan nga bàyyi ko daal di ñëw si dëkk bu sell bi di Touba. waaw man nag Bayax laa bàyyi ko mooy maa ngi dëkk Daara. voilà samay mag ñoo nekk fii Papa Diagne mooy suñu jiite mooy suñu xalifa
voilà man ñun suñu famille depuis sëñ Ibra Lo la woon boobu sax man judduguma samay maam la woon ba sama papa ba ñii nii tey man mi di wax ak yow ci sama papa ci sëñ Ibra Lo la jébbalu woon man mi ci sëñ Cheikh Lo Ngabou laa jébbaloo boobu yaakaar naa maa ngi am fukki at ak ñeent yaakaar naa ay 79 yoo la woon voilà ci laa jébbaloon ba jébal Cheikh Mbacke Lo ba tey ci sëñ Khalil Lo tey jii sax sànq ne laa yeesa sama njébbaloo. macha allah kon si kàddu yi am solo yooyu ba tey ñaata at kon nga dala màggal si di sàmm li nga xam ne mooy wér-gu-yaram fii si Touba. voilà fii nag moom yàgg na parce que man bi may nekk armée danaan dem fële kër sëñ Soy bi dafa def di fa faj noonu daanaa dem tamit aussi hôpital mas Fawzeyni mooy temps yu choléra bi foofu la ma fekk mooy 2005 voilà foofu nekkoon nañu fa tamit ak ñaari at mais fii daal moo xool mën na daal parce que léegi actuellement nii léegi fële yëfi gouvernement la koon léegi féex na xaaral ba ñëw fii ci sama sëriñ jéemoo sàkku ngërëmam rek macha allah docteur waaye naka nga waajalee sa màggal pour si luy jëm si wàllum wér-gu-yaram gi ba lépp daal di mucc ayib fii si Touba. voilà léegi xam nga comme kii rek dañ koy préparé bu ñu xoolee ba xam ne màggal gi des na ñëw ñetti weer dañuy dem ñu jënd suñu ay garab yëpp voilà garab boo xool xam ni xam nga ñu naan médicament d'urgence yi nga xam moom la nit ñi mën a soxla yëpp na mun ñu ko andi mais yi nga xam ne comme fii Touba boo dee xool tey soj bi moo ci gën a bëri sëqal si voilà des fois biir bi daw ak coono beeg yooyu garab yu mel noonu ak genre si buri beeg ak soj bi comme ni ma la wax rek soj beeg sëqal seeg biir yi daw ak yooyu daal ñoo ci gën a bëri voilà garab yooyu daal la ñuy faral di gën a andi voilà ba garab yooyu di mën a andi voilà ba nga xamante bu ñu gis am nañ urgence yoo xam ne tamit bu nga gisee nañ ko mën a gëm mais daal garab yooyu daal la ñuy gën a mën a andi mais yëpp daal ñoo koy xool bu ñu maa ngi desee ñu doon ñetti weer léegi ñu jéem a xool suñu xool rek jéem a xool ci suñu kër rek ñu mën a lijjantee garab rek andi ko macha allah si faj mu mucc ay bi ngay faj ndax daaw ñoo ngi fàttaliku faj nga fi 130 personnes yoo xamante ne fii leen fajoo jaar say loxo suñu borom defal leen tawfeex ndax wàccaayu daaw woowu noonu nga fajee 130 personnes yan feebar ñoo si ëppoon si daaw ndax mën nga ñu koo wax ndax ñu mën koo moytandiku ren. incha allah comme ni ma la waxee rek daal yi si gën a bëri daal mooy saqal bi ak soj mi xam nga nit ñi tamit aussi fi ñu jógee dafa xaw a sori voilà bu ñu jógee dafa xaw a sori yaram yi métti tamit du ci ñàkk sibbiru aussi du ci ñàkk des fois xam nga fii Touba ak yenn lekk yi tamit des fois biir yu métti yi wala biiru daw wala biiru tëj yooyu tamit daal yooyu nañ ci gën a mën a kii ak tuuti problème mu pal yi man dama ci yokkale tamit di seetaale ay suukar ku ñëw bu fekkee am na kii boo ndékkiwul ma seetaale suukar surtout ñi nga xam ne duñu am lu ëpp juróom fukki at en général bu ñëwee bu ñu ndékkiwul dama leen seetal suukar ba pare seetal ñu tension defal leen lépp voilà mais daal yi si gën a ëpp daal comme li ma la wax rek mooy feebaru sëqat yi mooy soj mi yaram buy métti bi voilà biir yi métti biir yi daw yeeg yooyu ñoo ci mën a ak tuuti fali bi daal moo ci xaw a ñoo ci gën a bëri. macha allah si kon sëqat si ak biir yi mu ñoo si ëpp si wàllum faj bi kon nañ ko moytandiku bu baax waaye lan la mën a jëflante moytandiku ba mucc si ndax ndoxum taataay yi moo koy joxe wala poussière yi wala yooyu lan la ñuy moytandiku. voilà ni ñu ko mën a moytandiku mooy gën a seetlu li ñuy lekk rek xam nga fii tamit en général boo dee xool li ñuy mélange day bëri sama classe gi surtout ñi sant Dieng ak ñi sant Mbeng waaw li ñuy mélangé rek ñoom la sant seen lu ko la bu ñu mënoon a xool daal jéem a wàññi li ñuy gën kii li ñu xoolal bu ñu lekk bu baax mu gën a set ba pare tamit aussi ñuy lekk benn plat daal voilà li pas benn plat sax xam nga boo dee xool comme sëñ Sow bi wax Mbacke wax na ko am na nen jën ak meew kenn ko boole voilà xam nga li ñuy moom sama classe dañuy jaxase rek voilà yooyu moom daal mu ci mënoon di gën a moytu taataay yi tamit aussi mi ku ci comme xale yi ku ci for dala ku ci yoral dala bu daanoo bala nga koy lekk nga raxas ko ba mu set voilà cet gi daal moo ci gën a moom daal lañ ci gën a encouragé nit ñi na gën a set gi daal moo ci gën a solo ñu xool ñuy lekk bu baax setantal ko voilà donc incha allah yooyu daal lañ ci mën a dimbali. macha allah si yu am solo yooyu ndax xam nga Touba dafa xaw a tàng lool ndax amul waxtu yoo xam ne mën nañ koo dox ngir sàmm suñu wér-gu-yaram ngir tàngoo ba. waaw xam nga li am nga comme par exemple comme ni ma la waxee rek comme tàngaay bi li na am na feebar bu naan coup de chaleur voilà coup de chaleur en général boo dee dox ci naaj bi nii ci la gën a faral di dal moo tax en général boo gisee nit di dox ci naaj mel ni ko xaw a di def nii rek boo ko mën a gis mu toog voilà mu toog dallu voilà comme naaj bi ni mu tàng nii bu nit ñi gënoon a mën a dallu ba xaw a kër gi xaw a sedd mu dina gën a baax wala ku si bi kuy dox boo commencé sant lu naan ay vertige comme commencé miir mel ni ko gis ay weñ ak yooyu noonu ci bët ki nii boo mënee toog nga toog moo gën loolu daal moo ci xaw a gën a macha allah si yooyu leeral yi am solo yooyu ndax ndox mi nga xam ne Touba taaj yi xuus gi ni xuus si ndox mi ndax loolu danañu jox ay feebar wala mënut a nekk voilà non si mën a nekk parce que boo xoolee ay dysenterie ak biir yu daw yu bëri loolu la
parce que boo lee xoolee même ba ci pali beeg yëpp ndox xam nga ndox mi tam moom feebar yi mën a ànd dafa bëri mooy biir daw yeeg di sentir yeeg même pas ci pali beeg yëpp yooyu yëpp ndox yi taay dina ko andi voilà mais tamit daal moytu ko rek moo gën voilà moytu ko looy kii daal nga raxas ko ba mu set voilà boo doxee ba ñëw nga sang wala nga raxas say tànk ba mu set voilà lépp daal set daal moo ci gën a am solo daal voilà bu gënee set daal ak ndox yi taay moom du am problème voilà lépp ni nga ndox taay mënul ñàkk voilà daal li ñu mën a ñaax nit ñi daal mooy gën a set gi rek macha allah docteur ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yan kàddu nga ñu indil rek si Sine Khalil mi nga xam ne ren màggal gi si loxoom la tege fii nga fi daan fekk waajuram ren fekkoo nga fekk Sine Khalil yan kàddu nga ñu mën a wax si moom. waaw di ko jaalewaat parce que Sine Khalil man yàgg naa fii mën naa ne fii depuis mooy am fukki at ak ñeent laa fi commencé ñëw yàgg na toog mooy fële marché Ocass voilà ñoom ñëpp mooy ci ki ma jëkk a jëbal mooy suñu Cheikh Lo Ngabo ba ci Cheikh Mbacke ba fi jóge bëgg démb yàlla suñu borom yërëm leen te ren àjjana firdaws waaw Sine Khalil mii nii lii moo koy organisé xanaa léegi sax léegi da koy xaw a bàyyee rakk yi tuuti mais lii moo ko daan organisé lii lépp moo ko doon organisé voilà yëpp moo ko doon organisé donc ku baax la ñu yaatu la ñu yàlla ko yàlla defal jàmm sa lii tamit aussi mu nekk yàlla def ko ci jàmm yàlla def ko fi jàmm parce que tamit vraiment ñun man mënante nañu bu baax lu lii ma dañoo mënante bu baax dama ñëw fii des fois di ko téléphoné ñuy wax balaa avant lii di xew man sama wëla la man li ma xam ci ñoom mooy baax yàlla su borom daal gën leen a jàppale rek voilà gën leen a jàppale vraiment tamit vraiment ba nga xam ni yan bi mu continué mu oyof ci moom voilà yan bi oyof métti na trop nag mais daal ñu ngi koy ñaanal rek voilà yàlla gën a kii rek ñu ko ñaanal rek lépp li tawfeex rek daal di ko jàllee sëñ bi bu baax di ko jàll Cheikh Mbacke Lo bu baax yàlla ko yàlla yaru àjjana ci wetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaan ci barke Serigne Touba jërëjëf macha allah docteur ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaan suñu borom sàmm la aar la ba yéen ji nga am fii si Touba wér gi yaram gi mbooleem lépp daal di mucc ayib suñu borom defal la si kàttan ak ndam barke borom Touba borom màggal gi kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah lii moom daa nekk loo xam ne tiyaabay kase la ndax sàmm wér gi yaram moom macha allah daa bokk si dund gi lool te yéen a yor suñu kaaraange wér gi yaram kon yàlla na leen yàlla sàmm aar leen mbokk yi kon ni ngeen koy toppee ba mu jeex tàkk rek aji ñu dem